asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk internet yi rawati yéen ñi baaxu di siifur seen site internet Darou Mouhty TV ñu ngi nuyu te di leen ziar baax a baax soo leen gisee ñu ngi fii ñi nga xam ne mooy kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni su ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nag xel dem ci waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ba tax na Cheikh Ahmadou Kara Mbacké te jii nii fii ci Darou Mouhty mu war a génn ànd ak mbooloo mi ñaanal mbooloo mi ngir bale bi ñu doon def doon sàkku ci Darou Mouhty bismillahi wa ala rasuli wal khatim Bamba di leeru Maam Jaara ma nekk seen xadim bismillahi wa ala ñu teg ci tuuti sëriñ bi dikkaat bi mu dikkaatee nag fekk ci biir kër gi ku naan sëriñ Moustapha Saliou moom sëriñ Saliou Mbacké ñëw noonu tey ci Darou Mouhty doon siyaare Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nekk loo xam ne ñun ñëpp rafetlu nañ ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké tamit rafet na loolu ba tax na jox warma bi nga xam ne boo dañ kaa jox ci yoonu murit képp koo xam ne moom ak kilifa. ku tedd ke bind wax ni ci weeru Rajab wi ni la mag ña doon wut jot na ci Rajab wi